grimolen yengal du topando ñun ñun dal dafa dogal dañ nek ci équipe bu mag amul dara lu ñu décider suñu bop on est entouré de personnalités de valeurs yo xamné ñoo ñuy coacher ñoo ñuy wax fi ñu jaar amul lenn ama dalé ba bëre bu fi may wax ak yow ni amul benn décision bu ma def ci voyage à l'étranger pour faire mes entraînements ci suma choobere bop parce que amna luma diriger sama bop amna luma mool sama bop mais amna lo xamné écrit face ñoko mom ci man ñoo naan na fa buñ ma waxon da nga wara dem dans le ci petit côté sax damay dem amul mo lumay décider ci suma préparation ñom ñoko décider commençant par mon président Abbas Ndoye moko décider fama dan dem fama don fama bama jël avion di dem sax xawma sax fama jëm té ma ngi don dem North Carolina Caroline du Nord xawma fa musuma fa dem té mom la andal mu jël avion and ak man tek ma ci ay loxo yu bax ma ngi nuyu nak ñama nek lool parce que ma ngi nek ko suma ben frère suma grand muy vieux jabaté ak jabaram bisette ak ñaari xalé yu ndaw yu mu fa nek lool muy Fanta ak Elage mais gré lan moy différence ligéy bi digënté Espagne ak États-Unis Caroline du Nord wa dëkk yi fa nek rek bam xol ma rek ñakago nono nak ñakago ma je suis vif je suis rapide wax dëgg yalla ma sha Allah quoi ma sha Allah té sonu ci man parana dé paré nga ci lan parana dé ci lan ci côté yëpp paré nga ci lan man parana dé la ma bu doon tay sa fay lay dakh gri bi nga délu sé xamoko nit ñi biñ la gisé ci photo yi xam nañ poids bi ñu wara béré xam la man nekuma mbeur bo xamné da ngay jek jek di soldi wala ngay dindi man je suis un poids lourd je suis basé un mille lourd je peux lutter avec 140 kg je peux lutter avec 130 kg je peux lutter avec 125 kg lolu c'est un je suis un poids lourd poids yoy mëna ko béré mais ça dépend ci limay adversaire mam mi ngi tok di la xol ne nga won fu mu fekk diñ ko fa fekk bi yon combat bi sa combat la fu mu tok diñ ko fa fekk mi ngi tok di la seta garci modou lamba ko li ma lay wax rek xam dama la wax ben wax bo xamni ni peut-être am nañu ko comprendre lamba dafa am ay réalité man kuma gis xamni wax la rek mais wax la wax la kep waye man kuma gis xamne man je suis un lutteur offensif man bo beure na beure bo beure na beure mais dama na la man dama ko jël exemple sama bop dama na la mbeur yi nga xamne bi may dugg ci lamb nek jeune un jeune espoir kep bepp mbeur bu ma beureul nga magé ma 5 ans wala ma magé ma 6 ans bu arbitre sifflé dama dal sa kaw dor le dal la man lool la la wax dama la modou lo bi ñuy wax sama adversaire nenañ dafa xarañ nenañ mako mat te tay buy beureug man da dama la bombardier bi may beureug man mo upp doole fouf dama dal ci kawm dugg ci dugg dama ñew dugg ci bir ak sam la dugg xexam mom dal ko le gri mais adversaire mu tontu la tay jeune mom ak fouf may beureug mom dama dal ci kawm mais mom tay sa yu beureug gri boto day jël los bi yobbu ko passer assani jël tank bi yobbu ko fele numu ci deukam village am lol la wax fan yobbu ko fanden dama bëgg bu dama bëgg ñambar bu mu woné combat mo bombardier mu bu ko woné bu ko woné le 31 barki cheikhou tidiane lamb jël fay gaw modou lay tontu waaw ki sama wax ak mom defena du bari trop parce que ñom ñepp xam nañ len wax lañu gëna mëne mais bu jour ba barbi ñu teyé barrière yi bonjour ba bo arbitre bi teye barrière yi ma mom ñoy dess ci bir allo waaw ñom wax lañu gëna mëne mais bu jour ba bo arbitre bi teye barrière yi ma mom ñoy dess ci bir neena wax nga gëna ci nek li nga mën ak li nga liggéey ni nga wone insha allah taala bu jour ba dina xamni lepp deug la wax ju bari jarugo fu jëf war wax amu fa yoon nañ yaan yalla may ñu talak fekk rek mais modou mom li mu wax dafa leer nena buy beureug ci lo xamanteni mo len mag da len di attaquer cogné len lem len sanni len te yow boy beure ak mom do def dara da ngay téyé sa bop lolou ya ko ci wara tontu waaw ñooñu dañuy beure ko mom mais xol ku ñew lamb ki la indi ne la bul beure téyé sa bop lolou lan nga ci mën ñaar ñoy beure kenn beure wul
sama dernier combat ak mom mbay gay dana ko bul beure te sa bop mais ñaar ñoy beure mais inshallah defena bi lolou am ci carte nu yalla na ñew deugal bopam inshallah ma japp ko su beure ma dan ko su xexe ma duma ko bu soba yalla neena dina ko pobar ba mu sap sap boko pobaré ko pobaru dina pobar ba mu sap sap wa mom ci pobar mom ci pobar la yam mais ñu dina ko pobar kaniko lepp lu sap sap dina ko ci def inshallah lepp lu sap sap dina ko ci def mu ne ma wax ju bari ni ñom na wax lañ man mais bo arbitre bi teje barrière le 31 juillet inshallah dinañ xamné lepp deug la ci carte no yalla duri bordo tontu ci lolu wa ma xam bo bir kew mom bir kew mom wax de yalla barké lu ko jangal dara bu len day xexam man day wax lu ko neex rek ci kep ko bëgg ci aduna do sant na ko xexam man dama la dama xarañ dama xarañ dama xarañ bu jour ba xarañam dina ko reer dama xarañ xarañam dina ko reer dum luma nana dum ko xet dama xarañ bu jour ba na wara xarañam dama séran combat ak bombardier dama contact ci mom te sumay suuy bërek man leer na man ni da nan tek taxaw parce que jaay xam nañ mo bu baax u ci bërek man da nga yotté yaay ni bu bërek man loss bi la la wax parcel la ko yobbu tanke bu yobbu ko fandel wala ko ma koy wax ci bir geew gi bu beure na beure lu leer la lox ma koy wax ci bir geew gi bu beure na beure lu leer la lox bo mbar ye ba may beure mom da beure te bo buy beure momit da ba buy beure mom dafa beure et sam la limay wax ñaar ñoy beure moy beure mom delu ben initiative mais neena la bi inshallah su beure ci gattu bu yalla ma beure su beure wuma beure japp ko inshallah bu beure ma daan ko su xexe ma duma ko waju bari jar ko nañ ñaan yalla may tarak fa jar ko waju bari jar ko nañ ñaan yalla may tarak Acha guri tontu non tontu non tontu ndey dir limi wax wax nako ba dama bëgg prêter attention ci nit ñi rek parce que tamit nit des fois sport parce que mënuma nekk à chaque fois di def ci ay répétition bu waxé li ma wax li man ce que sur limu don développer rek moy ñi nga xamné dañu ngank lamba ak ñi xam day sport ñu prêter attention xam nak xam sport la moy sport sport de combat, c'est toujours comme ça. Sport de combat, les gens, à chaque fois, nous voyons le vidéo, c'est la jeunesse. Mais moi, je ne sais pas si je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune, parce que c'est ce que je veux dire. Mais qui est un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune. Parce que je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune, le 31, je veux que je suis un peu su deugale bopam combat bi du yag mais bes bobu di nga xex dama na la xex may la bayol bu lu raw xex lay def mais dama bëgg la xamal ni mom ci bopam combat bi man lay xaar ma def ko dama dana beure mais dama bëgg wax prêt attention ci ñi sétane yépp ñi xam lamb ñi fuy beure gribordo day sorale gribordo ba du beure par rapport à combat bombardier mom uppu fuf day beure mom xexam mom bimu ndam la ci am mais buy beure man tay jël loss bi yobbu ko parcel jël tanki yobbu ko lu may beure mom la ñew ñu beure dama bëgg limuy wax ni nek xalé na dafa xarañ ñano la caméra amay deug numa wa on close le débat ñu deug nek ci benen débat mais duma fi nek di tont ak deug gos bi xaar ko mu may modou mu tontu ba paré xaar ko mu may modou mu tontu ba paré ko ki mom defela dafa jël lu koy wax lo ki dafa jël lu koy wax lo mais kenn du wax modlo di wax tapet ñepp xam nañ ni sama sa combat li ci war yépp dama koy ñëw def musuma bari combat paré ñu jëppi ma lool lay wax mais mom dafa bari wax ni ri wax rek xawma lan moko dugg tay quoi muy wax mais nañu ñaan yalla may talak fekke ba bis ba lool mo mata ñaan néna da ngay sor direct yi da ngay sor law yi muy law lolo tax boy bëre ak mom da ngay téy sa bop yow waji dafa melni bo la dakh xex lu may dox di sor direct am giri bo roké la fi dool mu daanu man ñaata nit la fi dool ñu daanu lumay dox di ragal ci mom amul lumay ragal ci mom ki bu bis ba inshallah dina dox ci kawam japp ko bu beure ma daan ko bu xexe ma duma ko bu sobe yalla waju bari jaru ko wax ay tondu jaru ko nañ ñaan yalla rek may ñu tarak fekke limuy wax yeb waxu tapet la
parce que xam na ni modlo kenn du ko wax di wax ragal mais joxal ko nga ni ko gëri da nga tapet non mom may dégg jarul joxal il dafa xarej danen lu jël initiative lolou la bëgg nak comme jeexna machallah dama bëgg mu dox sama kaw ñu bëré combat bi du am sa 2 minutes way bu fa nekké jël loss bi lem ko metti monat duma koy mëna doré dama bëgg mu taxaw sigi bërek man wa dafa demone étage jang fa box mëna xex mais modlo bu ko fayon ay milliards ku ko fayon ay milliards du taxaw di xex man lu leer la la wax dana négocier net combat mais du ay xex ma du may xex mëno di xex nit bëgg ko do di yor sa bop bo bëggé do nit ki do yor sa bop dama bëgg mu gëm bopam mais du xex man ne xol benen système waye xex gribo do non non bu conseil mu goko to bu amé mbokk bu ko bëgg mu goko conseil modou lay tont ci lolou ki ne babu sa deug inshallah dama koy door wacc ci so yalla babu sa deug dama koy door wacc wax ju bari ji matuko wax ju bari ji matuko mais ñom xam nañ ni chaque fois li seen mënin la ño yor wax ji momé ko mais wax ji muy wax rek la am ci combat bi wax ji muy wax ni rek la ci am da na xam ni lo nga wax rek di nga wax deureum liñ ci wax bu bis ba inshallah lo am dinañ la ko tegal na la ya waxon li bu yebo boy wax nga wax loy meun ak loy def waaw waaw baxna wax franco lay na bo ma fi ma waro ndieke fi ma waro ndieke la tambalé wul parce que durant sama absence fi fa bari ay suñu ay mbokk suñu ay kilifa yu wañé fi yu bari ay aline djagne mbor ay aline ñaré xam ay hein aline ñaré c'est un frère à moi dafa wañé ku fan yi té lolou sama gannaaw la féké ñoguma ak ñeneen ak ñeneen ñu bari yo xam dañu wañé ku ci quartier bi bu sancha ba ak youssou fay yo xam na ñoo mang koy jallé sen ay mbokk diko jallé kep ku yewu medina rek parce que wax deug yalla waron na fa meuna tew mais am da en plus bon dama am sama mbokk ndar yi ama sama mbokk ndar yi dañuy sama dara jafa nek daanu zainou abidine ama ñu jangé ñu ñëpp zainou abidine wax deug yalla dañuy def inauguration dara ji le 8 le 6 le 6 août dañuy def immigration dara ju mak yo xamne wax deug yalla difa wo kep ku fa jaar rek man mi inshallah wala bi ma ngi sakku sen ñaan ci sama serigne Zainou Abidine ak bepp dara bu fa nek rek ak kep ku fa jaar ñu nong dara rek ñu lay wo ci immigration bi le 8 août ci ndar bu fa deug ne ma master waaw du ñak également Maodo Malick Thiandoum ben message bo xamantene modulo mom également bu ngoko lancer ñu continuer li nga xamantene mom moy waxtan bi